mais man xamala lay laaj ñun ban genre préfet lañ yor ba jeunes bu ñëwee joxuñ leen seen ak joxuñ leen seen yelleef mais on peut dire ça parce que la plupart des jeunes ñëpp koo si wax koy voter Ousmane Sonko la lay wala mun la parti bu baax bi la bokk le bon côté nous sommes dans le bon côté parti bu baax ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaar sant yàlla tur wi Serigne Saliou Sarr lan moo doonoon sa teewaay fii nii waaw dañoo ñëwoon fii pour récupérer suñu carte électeur ñuy permettre ñu mën a voter ci élection yi voilà élection yi ñuy permettre ñu mën a pare na tam waaw en même temps damaa ñëwaale toog fii jeune bu génn récupérer sa carte électeur ma ñëw damaa yor ay fiches parrainage fiches yaay nii sama saak jeune bu génn récupérer sa carte électeur boo bëggee parrainer mu nga ma parrainer daf ci bu baax numéro 111 am nga laa ñëw jeune bu récupérer sa carte électeur ma parrainer la bañu ma si dara ragalu ma si dara waaw léegi mais man xamala lay laaj ñun ban genre préfet lañ yor ba jeunes bu ñëwee joxuñ leen seen ak joxuñ leen seen yelleef da ngay ñëw am na ñoo xam dañuy rang presque 4 heures de temps ñu yëg ñaa la sa carte génnagul wala dara normalement liggéey bi mënoon naa gën a mën a yomb buñ bëggoon mu yomb day yomb par force imagine toi ay nit xëy depuis 8 heures wala 7 heures du matin am na ñoo xam ne man démb avant may bind 5 heures laa fi ñëw am na ñoo xamante bi ñuy bind daanaka fi lañ ñëw ay 4 heures 45 lañ ñëw yaa ngi xam est-ce que yaa ngi comprendre ma la ñëw fii rang ba sonn mënoon naa gën a yomb liggéey bi maanaam teguwul si yoon lu leen neex la ñuy def mais dinañ xam ne bañu si dara fii ba 10 jours luñ si bañul bañu ko si. lan moo tax nga jàpp ne moom moo waral ñu jafeel li nga xam ne moom moo di carte d'identité. parce que ñoom xam nañ ni jeunes yi du bu ñu récupéré seen 40 xam nañ du si ñoom la jëm du si régime bu bon bi fi nekk. carte yi jëmul foofu. nekkul ne ndaw ñëpp tamit dañoo beddi li nga xam ne moom moo di waa APR tamit. mais on peut dire ça parce que la plupart des jeunes ñëpp koo si wax koy voter Ousmane Sonko la lay wala mun la parti bu baax bi la bokk le bon côté nous sommes dans le bon côté parti bu baax bi ñun foofu lañ nekk te ragaluñu si dara jeune bu déterminé nag kenn mën koo xañ li mu bëgg ñun liñ bëgg mooy récupérer suñ carte électeur parrainé bu élection présidentielle ñëwee 25 février 2024 ñu jëlee régime bu bon bi fi nekk incha allahu rabbi. jàpp nga ne itam loolu dina yomb itam. incha allahu rabbi. naka ngeen gisee choisir bi nga xam ne Ousmane Sonko itam choisir na ko ki nga xam ne moom moo di Bassirou. mais dañ koy rafetlu parce que Bassirou mooy Sonko mooy Bassirou 6 mooy 9 dañ koy rafetlu bu baax te ñun bañu si dara ñun fay ñu dërëm kenn joxuñu kenn neexaluñu si dara bëgg-bëgg lañ siy demee man instant yii damaa jàng bu wàcc ñëw fii récupérer sama carte électeur taxaw fii ku génn ma parrainer la incha allahu rabbi waaw. jërëjëf.